16 février de fi mës a am ñu emprisonné des centaines de Moustarchidines kenn amnistié wu leen tëj le président du parti PUR Serigne Moustapha Sy ñu laaj ko ni ko dañ lay amnistié wa dañ lay gracier mu ni leen bëgguma ni ngeen tappalee ba dugal ma fii tappalee waat leen ba génne ma fii tey li ma jàpp mooy képp ku voté loi d'amnistie bi da nga trahir le Sénégal tey ku dem ci armée yanu denc ñi nga xam ne dañ leen a boom jàpp naa ni di nga xuus ci ay rangoñ parce que nag ñun Yewwi Askan Wi lan bokk te dañ daan taxaw manifestation bu jot ñu ni Yewwi Askan Wi nañ génn manifester ñu génn manifester kon ñun ñi nga xam ne ñun PUR lañu bokk ànduñu ci loi d'amnistie bi tey ànduñu ci ëllëg parce que loolu mooy wor ñi nga xam ni tey dañ leen a boom te ba pare Macky Sall woote na fi dialogue di choisir benn date dialogue rek choisir une date rek mu ni damay woote dialogue waaw soo demee ba ni da ngay baale ñi nga xam ni tey dañ leen a boom dañ leen a faat est-ce que waroo def la même chose mooy woote dialogue laaj ñi nga xam ni seeni doom ñoo dee seeni jarbaat ñoo dee nga ni leen est-ce que da ngeen di baale wala déet te ku dul yàlla waroo baale gis nga ñun suñu biir am na ci yenn yoo xam ni du yàlla moo koy baale mais suñu diggante lay doon fii ku fi rey nit boo demee ci charia dañ ni la boo ku rey nit dañ lay rey ku patal nit ñu patal la ñun fii lañ fi këf musóor Mamadou Niang def fi collision ñu jàpp ñu tëj ñu 6 mois est-ce que dañ ñoo baal fekk nañ ñu ba ci prison bi di ñu wax naa ñu noo négocier leen nangam ñun négocier wun dara ñun soxlawuñu ku ñu baal parce que nit ki lu mu nekk lu nekk daf koy assumer man nag tey li may digal ñi nga xam ne tey ñoo bokk Yewwi Askan Wi muy sama mbokki Pastef yi gars yi ñu ngi leen di gàkkal seen der di wax naan da ngeen a négocier te taxaw ngeen ni négocier wu leen kon loi bi ñun ñëpp nan àndandoo bañ ko voté bu ko defee seen der set loolu laa leen di digal tey jii Cheikh Thioro jeex na ñëw leen ñu àndandoo bañ a voté loi bi parce que gis ngeen loi bi yàlla xam na ni am na ku fi yéeg sànq ni ku voté wul loi bi da nga trahir askan wi mais ku ko voté trahir nga askan wi tey jii Macky Sall mënu fee nekk ba fii jógee mu dese ko ay fan mu bëgg a taxaw dox ci maayinu nit ñi ni dafay amnistie dafay baale mais ku jàpp ay nit tëj leen jàpp Ousmane Sonko tëj jàpp Diomaye tëj jàpp ay centaine de Sénégalais tëj leen ñuy wax ngeen ni ñii ay force occulte leen ay rebelle lañu ay lu nekk taxé leen du n'importe quoi tey ñu xëy tey jii naan noo dañuy baale mais loolu gis nga monsieur honorable député monsieur Cissé wax nga fii ni di nga dugal commission d'enquête parlementaire pour xool waa Benno Bokk Yaakaar lan moo wundu jàppale gi ñuy jàppale waa PDS te tey nax nañ leen mais man tey dinaa dugal loi boo xam ni commission d'enquête parlementaire boo xam ni tey dinaa xool yéen lan moo tax yéen ngeen dugal loi d'amnistie da ngeen di baale mais ñun duñ ay dof sénégalais yi gis nga ay nit njaay lanu bàyyi leen seen yi ngeen di def am na loo xam ni c'est pas sérieux c'est pas honnête mënuñoo rey ay nit ba pare ñu xëy tey jii ni nangam man bi may ñëw laa jot yóbbante le président du parti Serigne Moustapha Sy na leer mu ni loi bii bu ko kenn voté parce que ku ko voté war nga askan wi yéen ñii bërki dem boo njaay yéen député Benno Bokk Yaakaar mais dem ngeen Macky Sall recevoir leen est-ce que di ngeen taxaw fii wax ni lii la ñu Macky Sall wax ñun nag suñu président du parti lu mu wax sa ñooñoo taxaw ci penc wax ko ni lii la ñu wax parce que du ñu jañax ci lenn loo xam ni teguwul ci dëgg PUR ñooy les fidèles yi nga xam ni tey Ousmane Sonko taxaw na fii ni kuy seet ku fidèle jàppal ci waa PUR kuy seet koo xam ni intellectuel nga jàppal ci waa PUR kuy seet ku dul woor jàppal ci waa PUR te lépp lu ngeen fi def fii bu Aliou Mamadou Dia ñëwee nekk 5e président dina ko dajj ba mu set bu soobee yàlla.